gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn na waaw waaw ay jëleen ku ñam ma ñam leen ko ku ñam ma ñam lii neex na ku ñam ma ñam. Vito boobu ba léegi maa ngi lay woo naa la jox ma njagalaay borom défoncé nga lànk da ngeen jotee yéen ñaar xanaa ceen turoo nga daje ñun bàyyi coow ak discussion dama nekk ci benn trafic bu ma nekk di liggéey nii xam naa bu ma paree si job bi incha allah dinaa leen rejoindre mais dama koy gérer non c'est pas dur ok je suis dans loolu maa ngi ci ndox mi nii maa ngi ci job bi voilà. Doucouré li ngay def ni seet yàlla. seetloo yàlla may seet yàlla moom jëm bu toll ni yow. doo ma tekki ngir yàlla ak yéen. defoo sa bopp nawle moom. tekki ma. mañam onkul ma jëm buñ dem bu tuddee mañam yow li nga waroon ñam nga ko yow la doyatee ñam dem bañ décorer la tur tuddee la ma ñam. waaw moo tax nag ma ne la léegi bis bu ma tekkee man dootuma ñamati léegi tekki. yow def naa këdd naa buux naa escouade naa lu ne def naa ko suñ bu ne def naa ko nga lànk ni magum jëm bu toll ni yow doo woor mën ngaa woor mais 14 heures ngay bañ bu 14 heures jotee foo jaar ñam dara même bu dee benn beñi wala benn bulet. waaw léegi nag ba léegi doo ma tekki. wax ji dama ko mun dama. am na yow rafetul quoi maa ngi nii xoolal gisuma. yow li ñàkk rafet mooy maanaam yow ñàkk woor moo njëkk a ñaaw. waaw sama biir bi day kurkuri may ma bu yeboo sax nga juree ko déggoo li ma la wax defal foofu lépp na doon toilette ci yow boo pare naa ko nettoyé am naa déodorant am naa lalaale lépp mën naa ko def. léegi da nga bëgg a xaw sama suuda ma yàq. dem leen acca mu yow jàllal dimbalee la. xoolal bu ma tontaan yow yaa ngi boobu léegi am ay boor natt fayal sa boor natt yi bañ topp la sa kër. waaw du ngeen ko wax mu teggi ma ngir yàlla. laajuma la yow ñii ay dëkkandoo lañu yow bu dee maag yow rek du wan na mu ko def. yow li nga def kii pour lan la. wax dëgg yàlla. li nga def nii moom nag baaxul nag doo ko yeewu. Asi lii sama liggéey la toogal na mel ni nit toogu. waaw nit kenn du ko yeewu. sa yoon néew sama buloo mën naa kaf lépp mën naa ko fooyee ba mu des affaire kaddu liggéey. waaw yeewi ko nag. Asi s'il te plaît nga wax mu tekki defal ndànk rek yow. waaw yeewi ko rek nag papa Doucouré lii baaxul. rek leen laa la wax. waaw dimbali ko. waa tey du ñam. du ñam ak dina ñam Asi da ngay toog waxtaan ak nga yegg ci biir. waaleykum salaam. ça va sëñ bi naa def. ça va bien ñëw. daa ilaha illallah. non damay apprécier nii rek. As laa doon laajte. As. As Mballo. ci kasing nga bokk. waa si kasing bi laa sagil papa sagil papa. papa Doucouré nag yow tamit nan lañ koy def. te nga jël yóbbu balaa ngaa dégg lu gën dëgër loolu. maa ngi ñëwaat. sañ naa lu ne de. si ñëwal. laalal naa la. laale naa pàccal bi rafet na. merci. ni mu mënee tànn. Doucouré s'il te plaît waay. lii de moom gën a lu mu mënti am ci àdduna. dina ñëw dans une semaine. waaw même oto bi mu ngi lavage foofu yóbbu naa ko pour gars yi laver ko. ok ça non tu es un frère yow kenn du yow. ok bu paree mën na ma ko indil. merci. oui. ça va. daa ñëwoon pour kii. ça va. je l'ai déjà appelé. si tu peux disposer. ça va. noo def. ça va bien. merci jàmm. dama toog. ça va bien merci. c'est pas à toi de le dire. ça va. ça va. wax nga dëgg yow laa doon dégganteel démb. c'est vrai. waaw ma ne. ana kii Doucouré. ñu ngi si biti. waaye daa yeew ma ñam. lan. da koo yeew si biti. non tout sauf ça. nga ni Doucouré dafa yeew kan. ma ñam da koo yeew. koom ba mu dëgg. non wuy ma dem nga waxal nga Doucouré ne ko sama papa ne la góor kenn ko yeew waxoon na ko détaché tout de suite
waa casting ba nga lay ko. bu ko commence am leen nekk. je m'excuse ça va. non def. yaa am jàmm. alhamdulilah. c'est comment encore. Ndeye Marème. ah Ndeye Marème Diouf. séeréer. ah oui. s'il te plaît ngir yàlla please ah. kooku boo kooku lépp a ci yam doo mos. man ñamuma kay man ñamuma daal tekki ma ngir yàlla. ma yaakaar ni magum jëm bu toll ni yow. Papa Doucouré sama papa nee na nga yeewi mañam nee na góor kenn du ko yeew. nee ko delluwaatal am ful la ne ko kii du góor foo ko seer la demal. dëgg ma. yow sa nga. voici la première dame. c'est ma première dame mooy suma confidente. Bon, je veux seulement vous laisser discuter, mais je suis là, je suis à l'écoute, tu peux parler avec elle, hein, concernant le casting. Okay. Et puis les modalités surtout. Hein. Ça va, Manu? Ça va? Bien, c'est bien. Ah, tu es toute belle. Comme yow rek gis nga ni ma la fekkee nii. Bon, première chose, j'espère que bien, te mën nga lire. Lire bu baax mën naa lire. Ah, fii moom, il faut que nga mën lire bu baax. waaw deuxième chose bi mooy dama bëgg a xam lan mooy sa goût yan plat nga bëgg a lekk. Voilà bëgg naa ceebu jën. Ça j'apprécie. Ok comme tous les livres en fait. bëgg naa tamit ay poulet yu baax yu sax. ok léegi mën nañoo xam côté dëkkuwaay bi yow da nga bëgg di dëkkee genre mën nga dëkkandoog nit ñi. bien sûr man kër bu mag laa yoroon. kon loolu dañuy neex. waaw. As moom ay mbiram jafewul. waaw boo dee topp ci ndigalam. moom lu ko neex rek. Objection première dame non faut pas dire que As ay mbiram jafewul. qui ça dit que sumay mbir jafewul. non sumay mbir bu yomboon du ma wut casting non boo ko waxee loolu mu yombal ko yombul. non j'aime pas ça faut lui dire que As lii la bëgg ak lii lay bañ. Tu lui as demandé ses choix, elle a dit, moi aussi j'ai mes choix. Et puis tu les connais. Elle, on a fait plus d'une vingtaine d'années ensemble. Ramna. Elle a une objection. Hein? L'angle du côté lecture, elle a dit que, bon, tout direct. J'aime pas ça. Parce qu'ici, on doit lire matin, midi, soir. Beaucoup de faits compromis, même pour les niveaux tu dois digérer. D'accord. C'est ça. Lire moom fekkente ne moom sing bi tombé na moom mu nekk soit bi lire moom c'est obligatoire loolu mooy daw ci kër gi. dama koy gën a jàngi parce que li jaral na ma ko. waaw. kon baax na. Ok merci je pense qu'elle a mis trop de temps yow bàyyi nga xel ni casting bu fi doon ñëw maximum on va lui donner 5 minutes. donc soxna si. dafa mel ni temps bi ñu la joxoon jeex na. xanaa xam man siré naa gaynde muy lekk nii maanaam cher muy xaap ma toj ko xool man yi def ma ay ree la ma def. du ko doon dëkk ma laa du ko dégg ma. jarul ngay dellu de ma xanaa xam nga bi nga ajee sa nooyi man la nii loolu pour souffle mooy delluwaat sa nooyi. dégg ma ngi yàlla. ma ñam man li ma këf ci àdduna bëriwul. li ma këf ci àdduna bëriwul. dégg ma. allo. waay doo wuy téléphone doo ma dégg de. non benn focus. waay focus ma dégg ma. koor gi ñëw na kooru mañam ñëw na jóge na dëkk ba wàcc kër ni jaayam te nee na dootul dellu fii lay toog 2 heures lay bañ mañam nee na day ñam ni jaay ji sonn